taax ma taaxum weñ la, dër ba dërub weñ la. bu fi ñaar lëjloo nag mooy xuloo. bu fi ñaar lëjloo nag ba mu xumb, kooku di génne ak dëgg seen diggante, kooku moom nu mu tudd? Sëriñ Isaa Jeen radiallahu taala anhu ne ko bu fi ñaar xuloo ba xuloo ba metti, dañuy dem ca buur ba mu àtte leen. sëriñ bi ne ko ku mu jox tooñ ga nag kooka moom nu ñu koy def? mu daal di fopp ay loxoom yóbbu ca gannaawam di ko xamal ne dañu koy yeew. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu reene loolu laa leen doon wax kat, ñooñu ñuy tudde buur dañoo mënta takki loxo. malaayika rek a mën a takki loxo. malaayika moom boobu jaam tooñee boroomam ba sunu boroom boole koog moom, buy takk loxo ya day fob loxo ya dëbbu ca dënn ba ñoddi mu fëll ca gannaaw ga, mu boole tànk ya ak loxo ya takk bëmax ko mu defiinu aw tëddin la. bëmax ko mu defiinu dënn ba féete suuf, loxo ya dugg ca dënn ba wuti kaw. daa di reene noonu la malaaka yi di takke ay loxo, ñooñu ñoo mën a takki loxo. te danañu ci def buum googu nga xam ne bu tubaab takkee loxo ba noppi moom la ciy def ba mu saalit, day nuru tiit. mooy buum googu nu mu tudd? sëriñ Isaa Jeen radiallahu taala anhu ne ko ak ceen. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu yëkkati baaraamam mu jëm kaw mu ne hakaza, kooku laa wax. kooku wóorut ba noppi nag ñu naa ko yow xanaa dangaa wóorut? mu naan wóoruma. seytaane rekk ma tee woor tooñ na ko. seytaane mi nekk ci tiis takk nañu loxo ya, takk tànk ya, fob loxo ya dëbbu ca dënn ba ñod ni mu fëll ca gannaaw ga, mu defiinu tiis woowu kat bala caa jóge weer wa daa jeex. weer wi génn ñu ne weer waa ngee te muy dëgg. ka takkoon loxo ya daa di tekk loxo ya, daa di roppi tànk ya tijji taax ma. bi muy wax moom Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu taax mu xonq mee ca géej ga lañu koy daane, daa waxaale woon tubaab bu tëjee am taax ba noppi noonu mu koy def. sëriñ Isaa Jeen radiallahu taala anhu ne ko kon daane. sëriñ bi ne ko hëkkada, def nañu noone seytaane bu weer wi feeñee. ku wóorut sa bakkan seytaane, ku wóorut sa bakkana. seytaane yàqalul kenn ci weeru koor. takk nañu loxo ya ak tànk ya, dëbbu loxo ya ca dënd ba mu fall ca gannaaw ga, moom mi ngi ciw tiis te balaa jug ca tiis wa weer wi daa feeñ. foofee bu ñu ko tujjee ba weer wi feeñ ñu naa ma nga ne andu sil nii. seytaane wër na fi àdduna ñaari yoon xaat ba di ko yetteel daal ji jooy, dëw jëm foofii féete kër Ibra Faal radiallahu taala anhu. nu mu tudd ñu ne kon dunka. mu reene foofu la jëm de, foofu lay fanaan. daa di wax ne weer wi nee na dana feeñ. kooku nga xam ne bu ma waxee ba noppi mu topp yoon wu gudd wi di siiwal li ma wax nag, di siiwal li ma wax na ko yëgle. kooka daa di waru fas topp yoon wa di wax sëriñ bi ne ku baax ki ne borom téyeg ëllëg ne bu ngoonee weer wi feeñ. murit dégg ngeen di wax loolu di dem ba mu yàgg mu soppi wax ja ba mu tolloo kër Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ne sëriñ bi ne na ñëpp waaj ñëw këram seenu weer wi. li muy sori sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg na ko ne kookee day ma ngay dolli laa waxoon. nañ ko dab mu del si, ñu dab ko mu dikk. sëriñ bi ne ko tàmbaleel foofee ma tàmbalee, yam foofee ma yam. ñun dey ku yokk suñuy wax mbaa nga wàññi ko xuru tàng wa, boo ca dëkkul danga ca am ñetti noor ak seeni nawet. tàmbalee leen fii ma tàmbalee, yam fii ma yam moo gën de. néewu ma nañu ñëw ci man, néewu ma nañu ñëw sama kër. bu jant soxee fu mu fekkub jaam warangikul, mooy wëlbatikul, warangikul xool sowu weer wi dana feeñ. loolu laa wax de. mu daal di wàññeeku di wax la sëriñ ba wax. wér na lool. su ko defee waxtaan wi indi woon naa ko, waaye bii moo gën a mat ci yenn anam. am na itam lu ma ci indiwul, te mooy Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu bi mu déggee lii li mu wax. loola itam da dul waxi sëriñ bi moo tax, waaye bi mu agsee ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca timis la mu ko wax indi naa ko ci waneen waxtaan. lu mel nii nag moo tax di topp téere yépp am solo, moo lay leeral lu bari. wallaahu aalam. bismillah, barkeb borom Tuubaa. mas naa am ku yanu ak bagaan, mooy ndab lu rëy, ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu wax ñaar ñu fa nekkoon ñu yenni ko.
mu ne ko tànk ci te fexe ku nekk mos ci daal di ne yaru yare yombul gis ku ko def jar na sol daal di weñ di daw ba mu dammatoo nga jox ko loxo wér na lool. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu bi mu jigee ci tukki bi daa ànd ak maam Cerno radiallahu taala anhu di xool yi mu fi wàccoon baag si ci baraada boo xam ne desu warga moo ca nekk mu laaj ko mu ne ko yaa ci doon warga ca bis sàngam di ko leeral ba sëriñ bi ne ko fàttaliku naa ko waaye bu doon yaa ma ko bàyyee foogu ma ne danaa ko mëne nii. li ma la ci feye mooy bu nu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf ba ñaar rekk dese ko kenn ka ci yow lay bokk siw na. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na assaalihu ci maska lonku ak assaaliha ci maska yet ci kaw li leen wuutale assaalihu lépp lu mu bëgg ci boroomam bala mu koo am faaw ci coono la koy amee dana tuur deret dana sonn lool waaye dana ko am assaalihaat nag loolu lépp du ci jaar day toog fi mu toog sunu borom di yéwénal ay mbiram ba lépp sotti wér na lool. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na lii may bëgg a wax ndamu taxul ma di ko wax waaye képp kuy liggéey te liggéeyaloo ma sànq nga sab liggéey siw na. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu mas nay bindloo sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu mu bind ca ilaa muridin saadiqin sëriñ bi ne ko yaa ko seede wër na mel ne bataaxal yi jëm ci tubaab yi la ëppoon lu mu koy bindloo loolu mu koy laaj yaa ko seede daa bëgg lu muy wax mu wóor ko kon maslaxa baax na lool waaye mbooleem li ngay wax war naa dëggu ndax bu ci loolu amul bàkkaar bi day ëpp tiyaaba ji wallahu alam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na sarixatu mi ngi mel ne safinatu ci maana ak tollooy xaraf. sarixatu mooy yoonu diine safinatu mooy ak gaal ku ci dugg mucc na duggal ànd ak sa ñoñ siiw na. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na sarixatu mi ngi mel ne safinatu ci maana ak tollooy xaraf ku ci dugg mucc na duggal ànd ak sa ñoñ siiw na. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xam yàlla mooy àjjana ju teew moo tax saa borom ne wali man xaafa maxaama rabbihi jannataan wér na. am na ko mas a wax Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar lahu ci way yaa cheyqu kam zaara haadal baaba min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki sëriñ bi ne ko wa min waliyin wa min jinnin wa min malaki siiw na. yu mel nii bu ko defee da koy jubloo xamal ne nangu naa loolu nga wax wala mu jublu ci maslaha ak bégal ko wér na lool ci mbind sëriñ bi muy wax ne malaaka yi ak ñi faatu woon ñépp dañu koy ziyaar si wallahu aalam. Sëriñ Mor Penda radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu daa am lu ma bëggoon a ñaan sëriñ bi ne ko ba nga ko ñaanagul lañu la ko may ana lu mu mayees na la sax lu ko ëpp mu ne ko dama bëgg nga may ma ci sa daraja ka njëkk a jébbalu ci yow ba ka ca mujj bu ci kenn nammee dem sawara na nga rëyal sama yaram wi ba mu rëy ba mu fees dell sawara nga def ma ci te ñoom ñu dem àjjana sëriñ bi ne ko loolu ba nga ko ñaanagul lañu la ko may mayees na la sax lu ëpp loolu wér na. mel na ne lu mel nii danañu ko waxal sëriñ Daam Abdurahmaan Lo ba tey radiyallahu taala anhu wallahu alam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Abdurahmaan Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma ba ñu dikk mu daal di rëdd wërale ne Abdurahmaan mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ngi nii Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ngi nii manit maa ngi nii péey bii nu bokk nekk nun lan fi boole fal waaye ki nu fi boole fal dama wax ne maa leen di jottali ci seen payug liggéey wér na. kon Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu mooy buntu bi yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne képp ku ci jaarewul yàlla du la fay. lu mel nii sëriñ bi waxoon na ko sëriñ Malick Basin si radiyallahu taala anhu wallahu alam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Abdurahmaan moos bu saa borom daganaloon boole doomi jigéen ci bennub sëriñ kon lu ñu may tudd ci wàllu jigéen noonu lay def wér na. sëriñ bi day xamle darajaam lu mel nii yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama waxoon na ko ci Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu wallahu alam. sëriñ Gumba Ture radiyallahu taala anhu dane bis Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu man dey yàlla bëggalu ma ko dara sëriñ bi ne ko bismillah gumba nga ne lan mu ne ko yàlla bëggalu ma ko dara sëriñ bi ne ko mbaa yëg nga ne soo ko bëggaloon dara yorulu la dara ba mu la bindee ba noppi dalaa bindal mbooleem li mu la nar a jox boole la koo xam ne dana la àndal ak kooka yorulu ma la dara kat wér na. loolu mooy man yuti ar rasula faqad ata Allah
wa ma aataakum rasul faquduuh ki la yàlla booleel mooy doon sa buntu ci yàlla subhanahu wa taala li la sunu borom di jox lépp ci moom la koy jaare naka noonu yowmal xiyaamati buy woote gis nanu ne njiit yi lay woo yawma nad'u kulla unaasim bi imaamihim wallahu alam. sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Moodu Xëri Mbàkke radiyallahu taala anhu fa ma nekk dama fa mënatu a nekk di wax ak yéen fii su ma bëggee wax ak yéen fii damay dikk ba fii yéen ma amu melaw ma mën a waxee ak yéen ma wax ak yéen ndax yéen aadama mu mujj alayhi salaam mooy seen maam te aadama mu njëkk ba ñu koy tin mooy bind maa ko teewe siiw na. bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nekkee njaarim sëriñ Malick Basin si radiyallahu taala anhu dadaa def bu nooree mu ànd ak ay taalibeem ñëw di liggéey ci kër sëriñ bi. am bis ñu liggéey ba wàcc sëriñ Malick ñëw di leen nuyoo leeg sëriñ bi mu nuyoo sëriñ bi tàngalal leen kafe ci loxo boppam bi mu noppee sëriñ Malick di jottali ku mu joxit doonaan da ngay téye. bi ñu matee sëriñ bi ne bismillah fas leen ci li ngeen bëgg te jariñoo ko sëriñ Malick ne ko nun kat dañoo mënta fas yaay ki mën a fas yaa nuy fasal sëriñ bi ne leen fasal naa leen ci mbóot ak ngërëm ak barke wér na. am nañu sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu woowoon di leen tàngalal di leen tàngalal kafe. am nañu sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu woowoon di leen tàngalal kafe ba mu leen joxee kaas seen leen bala ngeen a naan kat na ngeen déglu ma defal leen ci pas-pasub jariñu ku ci yoreti ab kaas guux bu njëkk ba dangay wax bismillahi maxfiratullah ba ca tegu nga wax bismillahi rahmatullah ba ca tegu nga wax bismillahi ridwanullah lu ngeen ko gaaw teg fi suuf dee leen ko wax wér na. su ko defee fi ma sottee lii moom ridwanullahi la jiital waaye yaakaar naa ne nii ma ko tegalee moo gën a wér gafurun rahim ba tey fi ma sottee lii ñett yëpp bismillahi rahmaani rahim ngay wax loolu nag moo gën a mat waaye am na nettali yoo xam ne bismillahi rek la ñu indi wallahu alam. soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha sëriñ Tuuba qaadalahu